ko defee sëriñ si taxaw tem. président ak gouvernement bi taxaw tem. président bi ak gouvernement am taxaw tem. assemblée bi taxaw tem. assemblée bi taxaw tem. yépp ñu teg ko ala siratil mustaqim. yépp ñu teg ko ci yoonu yàlla wu mokk wi ne coow wuti ngërëmam. lépp lu ñu war a jàmmat ñu jaar ca yoon ko war a jàmmate te bañ ko jàmmate jikko xanaa ay teggin ak ormalante ba am li ñu bëgg yàlla nañu yàlla sóob ci wowu yoon. képp ñoo xam ne ñii war nañoo jàmbat dara nañ ko jàmbatee ay teggin akum xel ak teey nee na su ko defee ñooñee ñu koy jàmbat yàlla dana ànd ak ñoom insha allahu fajal leen ko. doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya. waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag bañ a fab aaye yàlla yeeg hadisu yonent bi di ko firee nu leen neex. ngir ragal gouvernement bi. ngir ragal nguur gi. ak ragal ñi lay jox chèque boo. ak ragal léegi tey nga wuti ci nit xalaat dootu la may bopp mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñi fi nekk duñu borom yi xam-xam. nit du tuutal ba. assemblée bi def noonu. nee na su ko defee assemblée bi mel noonu. bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg. waaye ku dem te kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. su ñu leen présenté lu ngeen war a wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu nee tee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple yi. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi. ak lu mu leen di jural amaam Allah yéen nag. ak lu mu leen di jural ca kanam yàlla bu ngeen teewee. allahumma salli ala sayyidina allahumma salli allahumma salli ala لا إله إلا الله اللهم صل على لا إله إلا الله اللهم صل على لا إله اللهم صل على لا إله اللهم صل على